voilà salaamaaleykum ñëpp ñu ñuy seetaan à travers Yeumbeul TV tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Yeumbeul benn barak quartier Tali bu Xonk bu ñu ko mën a tuddee noonu ñëw ci kër gi nga xamante ni kii di Ousmane Ba bu ñuy wax nag Ousmane Ba li ko génnee mooy ginnaaw bi nga xamante ni Pape Coulibaly ñu gën koo xam ci Diaz am na ñu mu joteeloon ci génn guddi ba ñooñu daal di koy dóor donc ci dóor yooyu noonu fa la yàlla dogalee mu daal di ñàkk bakkanam donc bi ngi ñàkkee bakkanam ci kër ki ñuy wax Mame Diarra nag loolu moom moo ko génnee ba mu doon retracer fait yi doon wax aussi tamit diggante bi nga xamante ni am na ko ak ki ñuy wax Diaz muy Pape Coulibaly ci loolu nag ci la Ousmane Ba daal di yëg ni moom kat soxnaam si nga xamante ni mooy Mame Diarra génn na di wax ni dañoo rey copain wam mu nekk Diaz ci loolu nag la génn di wax ni Mame Diarra mii nga xam ni moo génnoon ci télé bi di wax kooku soxnaam la te dafa ëmb doomam donc nag loolu moom moo tax mu daal di def réaction ci loolu nag dem nañ aussi jëlal leen Mame Diarra mu daal di dem weddi ni Ousmane Ba borom këram la ba léegi ndax mayoon na ko baatam wax na aussi tamit ay kàddu yoo xamante ni nii yu mu jëmale la Ousmane Ba donc yooyu noonu déglu nañ ko ginnaaw ñaari version yooyu noonu yëpp am ñu daal di leen di toppal mbir mi ba ñëwal leen kër gi nga xamante ni ñoom ñaar fi la ñu mujjee dëkk loolu lañ leen doon toppal ba daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Tali bu Xonk ngir dégtal leen kàddu yi nga xamante ni ki leen luye woon muy soxna si moom dina ko yëkkati mu doon ay kàddu yu seede wax ñaar ñii nga xamante ni mooy Ousmane Ba ak Mame Diarra naka lañ dëkkee woon ci kër gi seeni coow naka la demee woon ak est-ce que baatu fase bi ñuy wax ni Ousmane Ba def na ko kii nga xamante ni mooy Mame Diarra ndax dëgg la wala du dëgg ak ëmb bi nga xamante ni kii di Mame Diarra wax na ni copain bi génn àdduna di Diaz moom moo ko teg ndax dëgg la wala du dëgg donc kàddu yooyu noonu dinañ dem demander ko ñii nga xamante ni ñoom ñooy seede yi gën a jege ñu daal ñu ci indil ay leeral ngeen mën koo topp fii ci Yeumbeul TV jërëjëf. voilà ñoo ngi ak Fatmata Dembélé donc moom mooy nag ki nga xam ni mooy borom kër gi dëkkoo nag Mame Diarra ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Ba soxna Fatmata ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak ñu ñuy seetaan. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm affaire bi de fii la xewe woon man maa leen luye woon fii ñoom nag première amuñu woon benn problème. si benn weer bu mujj bi rek la ñu amante problème ñoom ñaar ñu am problème moom Mame Diarra mu ne jëkkëram day daam ku mu doon nekkal mu fay ko 6500 bu mu ko fayee 6500 léegi am ku leen gis nag mu ñëw nettali ko Mame Diarra léegi moom Mame Diarra mu dugg ci biir néeg ba di ko daggal ay saaga ndey fu mu gën a ñaawee rek mu ko koy wax. léegi ma amoon sama benn loisir bi fi nekkoon tudd fa sekk ñun ñaar ñu dal ci kawam ñu ne ko sa jëkkër ak lu mu la mënti def ak lu mu metti da ngay dugg ci biir yéen kese ngeen waxtaan ak foofu ba ngeen nu mu tuddati ba ngeen juboo ci ay kàddu fekk kenn yëgu ko li nga def nii ñaaw na loolu baaxul waaye moom nag dégguñu muy dagg ay saaga ndey fu gën a ñaaw muy dagg léegi mu génne paaka mu ne day jàmm jëkkër ji ci la nag yéege ci kaw dem nekk foofu mu ne ko boo wàccee fii dinaa la jàmm ci ëllëg sa ñu yaakaar ne wax ji jeex na moom Mame Diarra mu xëyaat ci wax ji suba teel ndekete fa guddi gi xam naa ne nelawul ci dagg yëre yi la nekk léegi moom ñun daal dañoo yeewu suba teel heure yi xale yi ñuy jàngi 8 heures ñu yeewu rek mu génne yëre yi teg ko ci buntu kër gi ci buntu néeg bi jëkkër ji daal di wàcc bu mu wàccee ci escalier yi ba bëgg dugg ci biir néeg bi mu ne ko say yëre yaa ngi noonu lépp xottite naa ko loolu yëpp nit ñi teg nañ ci seen bët mu génne paaka mu ne ko boo fi duggee mooy rey naa la léegi man ak samay dëkkandoo yi ñoom ñëpp ñu déggu sama dëkkandoo yi dégg lii bi dégg riiru coow bi ñoom ñëpp ñu dugg ci biir kër gi di àtte si moom mu yore paaka man ak benn meeru njaagu ñu daal di ñëw ñu fexe ba jël paaka bi ci loxoom jëkkër gi moom mu toog ci kaw moom ba léegi tontuwul
maam jaar di dagg ay saaga ndey di fu mu gën a ñaawee rek mu tegal ko même ilimaan bi sax ñëwoon na di àtte si mu ne ko yow li ngay def sa jëkkër ji xanaa juróom lii kenn du ko def sa borom kër kenn du ko def sa borom kër waaye moom déggul kenn mayul kenn tamit cër wax dëgg yàlla jour boobu muy wax lu ñaaw loo xalaat rek teg na ko ci borom këram. léegi ba si yàgg mu daal di woo rakkam bu jigéen mu daal di koy woo bu mu ko woowee ñoom ñaar ñu nekk fi ku nekk di wax lu bon si jëkkër ji ku nekk di wax lu fa gën a ñaaw rek si jëkkër ji ñu ko yekk nit ñi dëkkandoo yi ñëw fii ku nekk di wax di arrangé waaye kenn si ñoom déggul ay kilifa ñoo fi ñëwoon di arrangé ñu naan nañu bàyyi wax seen wax yu ñaaw yi ñuy jëbale si jëkkër ji loolu ñaaw na waaye ñoom dégguñu affaire bi noonu la demee. voilà est-ce que ci coow yooyu noonu yëpp ci bis boobu sax surtout ndaw si mu ni ñëpp teewee nañ fu ko baat di ko waxee ni ko may naa la sa baat. may naa la sa baat moom loolu amut loolu bu ko waxee da koy sosal rek di wax lu ko neex loolu moom amul fenn dégguñu baa fu mu ko waxee may naa la sa baat loolu dégguñu ko loolu bu ko waxee waxul lu am. donc ñoom ñaar bi coow loolu noonu amee ba baax génn kër gi ci yan weer lay tollool ak après loolu lan moo nekkoon comportement ndaw si ci biir kër gi. baa bu mu génnee kër gi nekk na fi lu toll ak ñaari weer nekk na ko fi waaye bu xëyee suba teel dem na bu sangoo ba pare dem na buy ñëwaat minuit bi wala 2 heures du matin pare yenn saa yi damay dégg buntu bi ñu koy fëgg ma yeewu waaye damay ragal a tijji waaye kii sama luwaaseur ku góor kii te mu doon sol fii ay siddéem moom mooy dem di ko tijji moom mooy dem di ko farataal di ko tijji jigéen tamit warul dem ba yenn heure yi muy ñëwaat ci kër loolu baaxul. te boobu mu ngi ci buum génnugul kër gi ñaari weer daanaka la fi am mu daal di dem. voilà léegi da nga wax nga ni moom bu daan ñëw day guddee 1 heure du matin wala 2 heures du matin est-ce que bu daan ñëw moom rek mooy ànd dugg ci biir kër gi. buy ñëw man moom mosuma kaa tijjil buntu bi su ma xesee ba tëj du ma tijji même bu ma déggee lii nu tuddati ay xaaji guddi ñuy fëgg bunt bi du ma jóg ndax wóorul jamono gi wóorul léegi moom maam jaara mu masaana ñëw heure yooyu noonu am na jour yoo xamante ne damay dégg muy waxal ak góor baatu góor laay dégg mu naan ko merci dégg nga mu daal dina fugg bunt bi bu fuggee ba mu yàgg kii ñëw daal di koy ubbi mu dugg si bu duggee bët bu setee mu sanguwaat def noonu rek la ko jàppoo woon wax dëgg yàlla noonu rek la ko jàppoo woon. voilà yéen ñaar. voilà est-ce que yow ak Mame Diarra doon ngeen waxtaan par rapport ak digganteem ak Ousmane Ba ak surtout ëmb bi muy wax ni ku góor kooku noonu moom moo ko jur. déedéet mosuñu see waxtaan wax dëgg yàlla mosuñu see waxtaan mosuñoo waxtaan si mbirum si affaire u jëkkëram wala si affaire u liyom mosuñu see waxtaan wax dëgg yàlla mosuñu see. ndax yow njortoon nga ni moom weer yim fi mujjee nekk que dafa nekk en état. waaw moom mosoon na koo wax mosoon naa toog ci ëtt bi mu ne man de damaa ëmb waaye ñun dañoo yaakaaroon day wax nii rek ndax moom dafa bari woon ay kafak ree yooyu noonu ñu yaakaar ne day wax rek waaw mosoon naa toog ci ëtt bi mu wax ne moom daa ëmb ak bi mu jotee jëkkër ji waxoon na ne moom daa ëmb jëkkër ji waru ko woon defee noonu waaw. kon daal mën nañ jàpp ci gàttal ka ni ndaw sii di Mame Diarra ëmb bi mu am nii ci kër gi la ko jëlee. waaw ci kër gi la ko jëlee waaw ci kër gi la ko jëlee ndax moom balaa ñuy jote mosoon naa wax daa ëmb waaw. léegi yow sa diggante. en résumé boo ko doon jàngat naka nga koy jàngatee. est-ce que ba xam déglu nga vidéo yi. déedéet dégluwuma ko nag dégluwuma ko xam nga dama amul connexion moo tax. boo yor
li may jàngat moom li ma si jàngat jëkkëram de ku baax la waaye maam Jaara moo xaw a jubadi tuuti ndax nit jigéen warul def comme moom lu mu def nii boo amee problème yow sa borom kër surtout ngeen am doom boo leen amee problème ak problème bi lu mu garaaw mën ngeen ko xeex ci biir néeg bi fekk kenn du ko gis waaye nag nga taxaw di yàq deram di wax loo xamante ne dara amu ca ngay wax loo xamante ne dara amu ca loolu ñaaw na lool ñaaw na trop seen doom ji doom xale bu ndaw la xale bu tuuti la mu xale bu tuuti la moroom ñoom kii rek la xale la voilà donc loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni ndaw si luye woon Mame Diarra ak Ousmane Ba moom la doon yëkkati ngir indi ay leeral ci ay lënt yi nga xamante ni sénégalais yu bëri sax ñu ngi ko doon laajte. Ousmane Ba ak Diarra ñun ñoo leen luye woon maay magu borom kër gi di goroom bi ñu bëggee kër gi si man lañ ko jaaralee ku fi dugg si man la koy jaaralee moo tax tey ma ñëw wax léegi bi Ousmane ñëwee man bañoon naa sax luye leen mais Ousmane ne ma mère wax ak man wax dëgg yàlla waxu loo xam ne ni waxu yar ak teggin ma am si moom confiance luye leen ñu joxe avance 2 mois yàlla def ñu def fi presque 3 weer quelque temps ci biir 3 weer yooyu ñu am tuuti problème bi ñu amee problème aussi sama rakk ji dëkk ak ñoom woo ma wax ma problème bi man tam aussi ma woo Ousmane ne ma effectivement maak Diarra am nañ problème ci affaire fiirande rek léegi bi loolu amee aussi man mu may menacé de mort moo tax man tam sax ma gàddaay yéeg ci kaw étage bi dafa fanaan ba mujj gi ñemeetuma ma dem Dakar ma ne ko ana Diarra mu ne ma Diarra mu ngi ci kër gi noonu laa woowee Diarra ne ko Diarra loo joteeg Ousmane ba mu daw sore la mu ne ma man daal wax dëgg yàlla dafay indi ay jigéen yoo xam ne daal di ànd ak ay jigéen yu ma neexul loolu moo tax ma joteeg moom léegi nag moom daw na ma ne ko moom de wax naa ak moom nee na danga ko menacé de mort mu ne ma menacé wu ma ko mort gàcce moo ko dawloo ma ne ko bon ma ne ko gàcce kay waru ko dawloo li ko dawloo xam naa lu rëy la te tiit na ma ne ko Diarra yow seen ñaari wayjur bi ngeen fii ñëw danga ne ma kii sama cousin la ngay cousinam seen ñaari wayjur a bokk ndey ak baay ngeen di sëyu mbokk am doom bu jigéen yàlla def nag ngeen nekk fi moom musul ñoo amal arrière luwaas weer bu dee mu fay lu mu am jox la tee ngaa toog muñ yedd ko yedd mu jigi mu paas ma yaayam mais daal muy xataraayu naa moom daal day tas ma ne ko déet munoo tas ay mbokk ngeen mu ne ma mère man de li ma si jaaxal mooy man damaa ëmb mën a ko ëmb mu ne ma waa gis nga ko de ma ëmbal ko ba pare ma ëmb doomam ba pare mu may def yëfu naqar yi ma ne ko waaye mais loolu yëpp jigéen daj na lu ko raw muñal rek day jeex mu ne damay tas ma ne ko bul tas waaye mu ne ma ankay ma ne ko mun a goo tas parce que yaa ngi ëmb doomam mun a goo tas mu ne ma man dinaa tas ma ne ko waa mais dangay bàyyi ba wusin soo wusinee parce que même idde sax dañuy bàyyi ba nga am 3 weer boo gisul sa règle mun a goo tas ba nga gis sa règle comme danga ko ëmbal yaa ngi dégg man dinaa wax ak moom mu lay toppatoo mu ne ma en tout cas daal moom mère man ci tas laay mujjee ak moom bu ñu taxawee foofu bala ñuy romb Mame Diarra ci boppam moom moo la wax ni la ginnaaw jote bi mu jotee ak Ousmane Ba ñoom ñaar mënuñoo tàggoo ndax dafa ëmb doomu Ousmane Ba maanaam xamal na leen la doom ji nga xamante ni moom lay xaar ci biiram kooku Ousmane moom moo ko jur. waaw moom moo ma xamal ne ma man de am naa lu ma naqari ndaxte dama kaa ëmbal doomam. dama ko ëmbal doomam ba pare mu def ma lii ma ne ko waaye loolu yëpp accident la rek yow muñal ko ndax nit gis na lu gën a garaaw loolu ci sëyam te toog muñ jigéen nga muñal rek ba nga génn seeg jàmm soo si génnee jàmm boo leen mënatul nekk ku ne dem sa yoon man de loolu laa ko wax te diggante boobu ak léegi dafa yàggul dara waaw motul sax 4 mois. voilà yow déglu nga seetaan nga Mame Diarra bi muy wax ni doom ji copain bi génn àdduna moom moo ko jur. waa seetaan naa vidéo yi de seetaan naa ko mais man vraiment affaire bi daf maa jaaxal daf ma dépassé daal parce que mënu ma wax ak moom ci diggante 4 mois lii ñëw génn
man affaire bi daal daf ma jaaxal na ma loolu mais man insisté na ma xamal na ma Ousmane moom la ëmbal doomam loolu moom wax na ma ko ne loolooy naqaram bu dul woon loolu tas na bu yàgg dem waaye loolu moom wax na ma ko. voilà beneen bi mooy Mame Diarra bi mu génnee kër gi fii ak ban dur lay tolloo. Mame Diarra daal bi mu génnee kër gi léegi bu motee 2-3 mois si la yem 2 mois juste si la yem ndax fii la nekkoon jëkkër ji nekk Dakar mu ne ma léegi man bu ma amee fu ma nekk rek damay dem lii daal la ma xamal ma ne ko waaw parce que munoo nekk foofu moom mu nekk fële ba pare muy fay luwaas weer bu dee day fay mu ne ma waaw man sama yaay laay déglu rek après ma daal di génn dem. donc moom bi muy wax mu ni moom ak copain bi def nañ lu ëpp 6 mois te moom bi muy génn ci kër gi nga xam ni jëkkëram moo ko doon fay def na 3 mois. man de looloo ma jaaxal man dama loolu moom vraiment ça m'a dépassé parce que man li ñu dund ak moom ci diggante bi motu ko ak li muy wax ne moom ci 8 mois la divorcé ak léegi loolu mais man loolu ëlëm na ma de loolu amul de. loolu moom amul moom wax dëgg yàlla damay wax sama diggante ak sama traay bàmmeel. maanaam d'après moom li mu wax ëmb bi ci ginnaaw li muy woowee divorce bi ci la doon mais nekkul ci biir sëy bi. en tout cas daal diggante bi motu ko diggante loolu mu wax ne 8 mois la mais kon moom fii xanaa kon moom nekkul woon fii. man looloo ma jaaxal de non wax ji dafa lëndëm man li ma mën a seede daal mooy Mame Diarra daal diggante bi mu fi duggee ak jëkkëram bu motee 4 mois ci la yem. waaw déedéet bi mu fi génn 2 mois mais def na fi daal 3 mois. en tant que locataire. waaw def na fi 3 mois. donc ñoom yàgguñu fi. non yàgguñu fi def nañ fi 3 mois nag fay nañ 3 mois. léegi ñoom seen nekkin fii nii nga xamante ne seen nekkin nan la demee ci wàllu xeex ak relation bi fi nekk ak léegi. waaw loolu sama rakk bi nekk ci biir kër gi moom dina ci ñëw indi ay leeral mais moom daf may rendre compte à tout moment ndax dama koy laaj parce que man maay responsable am ndax papam man la ko dénk ne ma kër gi jàppaleel sama doom moo tax bëgguma ko xatal bëgguma ko sonal te wax dëgg yàlla Ousmane bi mu fi dëkkee ak léegi man respect la ma mës a jox ko tamit sama rakk bi mu fi nekkal te man éducatrice laa Ousmane bu waxee xam naa mooy kan musuñoo dépassé wax dëgg yàlla musuñoo won lu dul yar ak teggin ak yaay sama yaay aw ma ndey aw ma baay mère yenay sama yaay man daal loolu xam naa ko ci Ousmane te wax dëgg yàlla bëgg na jabaram respecté na jabaram man loolu dama ko sentir man loolu ci loolu laa sukkandikoo sax pour lu luyee leen woon waaw parce que dama gis nu mu doon waxee jabar ji ma xam ne kii ku bëgg jabar ji la jabar ji tam wone tamit ne ku bëgg jëkkër ji la man loolu laa dund ak ñoom ci diggante bu gàtt. boroom kër gi nga xamante ni moom moo luye woon Mame Diarra ak Ousmane Ba dégtal na ko ngir leeral yu bëri yi nga xamante ni doon na lënt xelu nit yi donc bu ñu jugee ci loolu aussi dem nañ fi nga xamante ni mooy hôpital Ibadou yi nekk fii ci benn barak donc sage-femme bi nga xam ni moom moo defal test de grossesse ki nga xam ni mooy Mame Diarra defal nañ moom sekk nañoo ak moom benn waxtaan expliqué nañu que ni kat xam na Ousmane Ba xam na Mame Diarra ndax Mame Diarra bi mu ñëwee di def test de grossesse moom moo ko defal test de grossesse bi affirmé que ni dafa ëmb ci loolu liñ ci mën a jëlee rek mooy ëmb bi nga xamante ni Mame Diarra ëmb na ko bi mu koy dal booba moom ak Ousmane Ba ñi ngi nekk te Ousmane Ba moom moo koy yónnee xaalis bi nga xamante ni ci la jëndee carnet ak tamit ci la fayee yenn ordonnance yi donc yooyu noonu découvrir nañ ko beneen bi mooy ñoom ñaar suba wala ginnaaw suba incha allah dinañ dem wuy ci fële sa police su Comico ginnaaw plainte bi nga xamante ni kii di Ousmane Ba def na ko jëmale ko ci Mame Diarra jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ak xarit yi boutique Sopp Nabi Vaisselle
janook station Total bu yëmbal école Angela Davis moo ñëwati andil leen lu bees tàkk boutique Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi di jaay ndabu ceet ay bool tekle ay natte ay mixeur ay thermos ak glacière plastique fontaine ay tasse petit déjeuner ay étagère ak pose-pied waaye mboolem xeetu lu ñuy ajowoo si kër mu jëm si wàllum vaisselle di nga ko fekk si boutique Sopp Nabi Vaisselle boutique Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi day def itam vente en ligne en gros détail ak livraison partout à Dakar mbokk yi Sopp Nabi Vaisselle ngeen mën ko jotee si 77 305 04 04 wala 78 179 76 57 wala Sopp Nabi Vaisselle @gmail.com wala sax si sunuy plateforme digitale Facebook ak TikTok Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi di ubbi ay buntam bés bu jot de 8h à 18h.